kon ñun tam gisatuñ bàyyi gisatuñ Seydi Ali ñi gis tey mooy suñ jëmm yi ndekete bu ne dana màgg ñun tamitam li suñ bàyyi nekkoon duñ ci wàññi un iota lépp loo xam ne lu màggal yonent bi la bu jotee dañ ci def luñ mën ak luñ mënul sax ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen wax ngeen fuglu gàmmu gi te lépp yiw la ak barke ndax yonent bi dàqal ñu mbas bi nga xam ne tey moo lëmbee àddina bi yàlla dàqal ñu ko ba dootuñu ko gisati incha allah te bu ko dàqee ba pare nañu uuteel ay wërsëg yoo xam ne dana tax ñu fàtte mbas mi incha allah ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm xalifa bi di sant mboolem waa Medina ci zahir ak ci baatin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu